bu ma ne leen invité d'honneur butéel lu mu def rek saañ ba da koy xeeñ ndax nag ku am honneur la ñuy invité tey. benn nekk la woon benn saal donc sama yaay ak sama papa suñu tëddee seen nekk ñun comme ñun ñëpp ay jigéen lañ donc ñun ñëpp dañuy lal ay matelas lañ amoon mooy mer gàddu yi moom lañ amoon ci moom la ñuy lal suñu nekk ma ne man sama papa amul doom bu góor waaye man maay nekk doomam bu góor. suma sañoon sama yaay ja fekki lii téléphone sax bu ñu ko dee wax ñun A3 ñuy wax téléphone. man Abbas ak Fatou. tellement que waaw. non appel A3. yow ànd bu yàgg mën na métti yenn saa yi te soo amule fit doo xam fu góoroo di jaay ne nga dëkkaaloo si ci yàlla wane ful te moom Fatou for naa ci wéewu bay kii dugg na këram mu nekk day génn néegam pour bàyyi ko moom mu dugg ci néeg jëkkëram et loolu c'est amul. day soxna bu ba yaayam ma dem seeti sëñ Modou Habib sama benn tonton moom fa yow bi fa demee mu ñuy ñaanal mu ne na kenn wax soxlaam man may wax sama soxla man na ko man sëñ bi dama bëgg nga ñaanal ma nekk awkatu yu Aïda dafa aawu lu yàgg doog a taxaw ci kanam. léegi naa da nga daa wër di xeex rek. dama mënoon xeex ñëpp laay xeexee bàyyi ma kenn. am na jigéen ñu bari ñu ci sentirul seen bopp parce que dañu gis ni nee nañ lan mooy dàllinkoor. yow lan nga am pour tontu ci loolu. jeeg bu jógee ni lay sëyee Aïda wax na nu muy sëy sëy ki jëkkër sëy ki jëkkee Chéri Abbas